qahaaru mooñu xamal ci coobareem ti soowul te bu ñi fii jëlee ëllëg du làcce kon bismillaahi maa ngi soobuy mandin ma woy kar ya xawoon ba jot seen maya laay ji ma xaw ngir bëgg way barhaam قطب المكتوم والخاتم المخلوق شيخنا أحمد التجاني رضي الله عنه ورد الله تعالى على وارث سرهما أحجوبة السماني قوس الهبادي نفح البلاد يقوت الحق روح المهاني مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس رضي الله عنه القائل من القائل أوجدني حقا لجبر الكسر فإنني وكيل سري سري القائل من لولا حبيب المرتدى ما نيل ما سيرتدى ودينه الذي ارتدى إلا هو في أصلي مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس jërëjëf Baay Ñas jërëjëf Baay Ñas jërëjëfatee Baay Ñas mbokk yi gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu di gërëm suñ sëriñ Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy suñ sëriñ ñun ñëpp te yàlla daf ñu dajee ci bis bu tedd bii bu kawe bii bu yëkkatiku bii bi nga xam ne chaque at ñu ngi fuglu bis bii ba yàlla daf tey ñu fekkee ko ànd ak wér ànd ak tal ànd ak man-man kon ñu ngi sant yàlla ci loolu ñu ngi gërëm ñëpp ñu teew ndax bis bi conférence la boo xam ne ni ki koy def mooy Cheikh Baye Youssoufa Thiam mi nga xam ne tey suñ sëriñ la borom xam-xam la borom wilaayatu la ustaas la ki nga xam ne nii tey lefam lépp mooy jàng ak jàngale lii ñu jël ko jox ko mu nekk cër boo xam ne nii cër bu mag la ci moom mu jox ko gëddam lool jox ko xaqam lool xam ne bis bii tey du benn bis kenn moomat ko ku dul moom kon Cheikh Baye su ñu ngi lay ndokkeel di la wàcc sa wàcc waay di nuyu Cheikh Babacar Thiam mi nga xam ne nii muqaddam bu mag la fii ci dëkk bi nekk suñ baay nekk ji dañuy dimbalante ak ñun dañuy teete kon Baye Babacar Thiam ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay di nuyu Cheikh Sadio Gueye al muqaddam nekk borom xam-xam nekk muqaddamu sëriñ bi Cheikh Baye Cissé Baye gannaaw loolu ñuy nuyu Cheikh Baye Jim Thiam jógee Thiamène nekk moom it muqaddamu sëriñ bi nekk sakir bu mag ñëw na teew ñuy nuyu Cheikh Mohamed Thiam jógee Thiamène Sangap nekk seen président daayira ba ñëw na teew ak Cheikh Mohamed Ndiaye doomu Oustaz Ndiaye ñëw na teew fee ci Sabax Ndiaye nekk borom xam-xam nekk di Oustaz ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp di leen wàcc seen wàcc waay suñ baay tamit Ibrahima Ndiaye ñëw na teew jógee Bumbane kon dañuy dem rek ci lu gaaw ci conférence bi ndax xat na kon dañuy njëkkante waxtu bi te ñëpp sëriñ bi rek la ñuy xaar mu war a def conférence jëmm ji nekk jëmm joo xam ne jëmm ju baax la ku xam-xam la wax naa ko léegi lii métier lan la jàngale alquran lii métier lan la jàngale xam-xam lii métier lan la mooy conférence ak gàmmu nekk nit koo xam ne daanaka mën nañu wax ne amul benn noppaliku lépp lu muy def rek sëriñ bi dafa nekk ci li Baay waxoon ne man maa ngi wëndeelu ci jaawo ji ak jéeri ji lépp nag ngir dimbale diine loolu nag ci la nekk rek halawtul qura wal mudna bal hal jibala aromu riddal baari li nusrat diini wa ubrisu li jiilin jadidin misaala ci loolu la nekk waaw kon sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel ci loolu beneen bi moom boo xoolee tund wi yëpp mu ngi fiy wër di def jawla di def ay conférence ak i gàmmu mu ngi koy def fe nga xam ne nii mooy Pagala mu ngi koy def fi nga xam ne mooy Pasingeen démb rek la woon waaye jalaal bi xew tax mu wuute ko
mu ngi koy def fi nga xam ne mooy sanc Omar Jaara mu ngi koy def Galle Mandax mu ngi koy def Kunko Jang mu ngi koy def fi nga xam ne mooy Wañanka ak Fuladu ak mboolem tund yooyu da koy ñaay rek di dem kon moom ci li bàyyi nekkoon rek ci la nekk kon jëmm ji buñ yaakaar ne ci dëkk bi la dëkk rek fi la juddoo ci roon ndaw ñi waaye kii li muy liggéey passé na loolu dem moom lim nekk mooy li Cheikh Ibrahim bëggoon ci liggéeyal Baay rek ci la nekk te liggéeyal Baay googu sëriñ bi doo ko réccu de da nga ci am lu nekk nag di nga ci am lu nekk di nga ci am wér di nga ci am gudd fan di nga ci xam li Baay waxoon li mujjoon te mooy mooy xalal dafa waxoon ne inna la si na xaddamooni naaloo muraaduhum saadatu wal maalu te Cheikh Baay ci loolu la nekk kon sëriñ bi buñ toppee danañ guddal liñ bëgg a wax ci yow yëpp mën nañ ko wax waaye conférence baa ngi noonu mu ngi ko bëgg a def ci wasila te yàlla moo wax ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila loolu nag bu fekkee na ci la bëgg a waxtaan mën naa yaatu lool xajut sax ci guddi gi kon nag sëriñ bi ñu ngi lay wax ne bismillah lépp loo bëgg a wax ñu ngi toog di la déglu képp koo xam ne nag ñëw nga te dégluwoo yaa ngi tardé képp koo xam ne yaa ngi ci kër yi te ñëwoo Cheikh Baye Youssou Thiam di conférence soo ñëwul yaa ngi tardé loo xam ne soo ko amatee xamoo fan nga koy amee kon nag sëriñ bi bismillah micro baa ngi noonu loo bëgg a wax sëriñ bi ñu ngi lay xaar di la déglu di la taataan di wax ne micro baa ngi noonu lépp loo wax rek ñin ñu ngi wax ne samix naa wa ataxna wa aqira daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin rabbil alamina arrahmani arrahimi maliki yawmi ddini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa mawlana muhammad sallallahu alayhi wa sallam alxaayil man arafa nafsahu arafa rabbahu wa radiyallahu an abi ishaq abil habbaasi saahibul maqaamayni alqatmu walkatmu mawlana si ahmed tijaani alxaayil aydat tijaani mumidu kullu aarifu billahi alxaayil yatiisu sadri samm bil askaari limla qad munitu bi anwaari wa bil haqaa'iqi wa bil maarifi wa bi sirri sirri awaarifi hamaltu sirri qaatimin wilaaya man Baay Ñas jamaxta bayna shawqi wa diraaya ansadni lisaanu haali jaari tahaddusan bi nafahati baari imtalawul hawdu wa qaala qadni maalan ruwaydan qad malahta badni qad qassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi alxaayil usaajilu fihi wurqa layli wa jiirati niyaamun wa jafni kalmasaani bu maqrama annasmu durra lafzin alhamdulillahi allazi akrama ibaadu bi nuuril hidaaya wa jaala mutaabiata awliyaa'u miftaahul abwaabi saada wa asbaqa ala ibaadi min faydi rahmati ma yasruhu sudur wa yamsu bi arwaahi ila almanasil rida walqurbat summa salatu wassalam ala sayyidina muhammadi sirajul qulub wa nuuril kainati wa ala alihi wa ashabi ahlul izzi wa zaraf ahlul izzi wa zaraf wa tabatu salatu tarfa'u biha darajat wa tukaffir biha sayyiati wa tuballighuna biha ahlul maqamat
ñu ngi sant yàlla ci mbëmbëstal nga xam ne temps bi dafa gàtt yaram yi sonn baat bi sonn ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi sant yàlla ci yàllam gi nga xam ne nekk na fi di yàlla te kenn xamul ndax moom yàlla lam deen mu ne kuntu kansalam oraf fa ahbabtu an araf fa xalaqtu xalqan fa bi yaarifuni kooku mooy wasila bu mag biñ war a waxtaanee muy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi julli ci yonentum bu tedd boobu nga xam ne baay def ko xool ba mu yàgg mu wax ci moom Baay Ñas mu ne waqaftu ala albaabil karimi muhammadin wuquufu hasinal qalbi ayraana mukmadi laala rasulullah yani sikayati ñu ngi gërëm seen xalifa ñoom ñaar muy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ñu ngi gërëm seen kilifa ñoom ñaar ñëpp muy Cheikhu Tidiane nga xam ne bàyyi xool na ko ba mu yàgg ne ko yow alawna minka atraban wa abdalan wa andaaban alawna minka atraban wa abdalan wa andaaban fa minkum mu ne ko alawna minka atraban yaa ñi kawel ci suñu maas gi bu duutoon ak yow dañuy nekk nit comme nit simple di rombanteeg nit ñi waaye bu ñuy sukkal di ñuy raamal di ñëw di jël ci ñun di naan ci ñun leer yow Seexu Tijaan yaa ñu ko defal allawna minka atraban fa minkum mu ne te ñu bëri ci ñoom fa minkum ci ñoom jaa dikkal na la aqtaab ay ponkal fa minkum jaa aqtaaban yow fa yuudul bëru xerfaani nga bëbbal leen géeju xam yàlla nga sotti leen ci sa nabi ba mu fees dëgg-dëgg ñu ngi gërëm suñu sëriñ boobu muy Seex na Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moo tax bàyyi xool ko ba mu yàgg na ko yow humaami taaju ahlillahi humaami taaju ahlillahi humaami aynu ghayril parce que tafaham ramsu ahlillahi falatuna binukraniya bàyyi mu ne humaami sama sëriñ mooy sama wasila bi ñu war a waxtaanee bàyyi mu ne taaju ahlillah mooy mbaxanaay góor yàlla yi moo ne ci kaw tiim leen mbaxana wurus or boobu ñuy cappal buur yi bàyyi mu ne Seexu Tijaan mooy taaju ahlillah parce que humaami aynu aynillah mooy jëmmi yàlla ji léegi nag bi wax ji demee ba bëgg a xegg fu sëri bàyyi mu ne tafham ramsu ahlillahi na nga dégg junju ñoon yàlla fala tubla bi nukaraani yàlla bu la yàlla nattoo weddi parce que fa sayqi barsaqul maktum sama sëriñ mooy barsaqul maktum bi fa sayqi barsaqul maktum wa sayqi qaatimul maalum ndeysaan baay mu ne wasila bu mag boobu nga xam ne dafa yore wirde di ko joxe mooy Seexu Tijaan dana ñëw ci wasila waaye dañuy bëgg a wax ne Baay Ñas dafa amoon wasila te mooy Seexu Tijaan laaj nañ Baay wirde wi fan la jógee ko wirde Seexu Tijaan Baay ne lahu wirdun li asyaaqin xam nga dafa am ay wirde asyaaq ak wirde afraad dafa am wirde yoo xam ne seen borom sëriñ lañ dem ñu leen di ñu yore ay taalibe am ñoo xam ne seen wirde yi ñoom kese ñoo koy wirde tëju ci néeg moo tax ku la wax ne jàpp ci wirde day wax sama mbokk yooyu di gàtt seen tuba yi sax boo demee ci seen dàppelal yi ñu ngi fa denc kurus bu gudd gi sëree ñu génne ko def seeni wirde yi parce que wirde mënta ñàkk dégg nga wirde mënta ñàkk kon Baay mu ne Seexu Tijaan lahu wirdun min alhaadi waaw waaw jërëjëf Baay mu ne lahu ñeel na ko wirdun wirde min alhaadi
waxul minal muhammad waaye daf ko tuddee haadi xam nga mag ñi buñ daan woy dañuy jël tur wi méngoog li ñuy wax ñu jël ko minal haadi parce que wirde wi dafay jubal nit yóbbu ko ci péeb yàlla ba moo tax Baay bi mu jëlee wirde bi ba jox ko leer gi Baay mu ne al ummatu qasdi fihimu an asuqum ila hadratil barri rahimi ilahina lahu wirdun minal haadi samaan kulli awraadi li azyaqin wa afraadi fa haza al wirdu aqnaani fa xayru sabiqatan la alayhi sayqi afdal alhamdulillah kooku mooy wasila nga xam ne Baay Ñas xëyu rek nekk di Baay waaye dafa amoon sëriñ mooy Mawlana si Ahmed Tidiane boobu Baay di ko tagg taggam yu kawe yooyu dem bam yàgg naan ko li Mawlana wa maljaana wa mahwaana wa man jaana yow Abil Habbaasi muskaana Abil Habbaasi muskaana moo tax wax nañ kerek bi maam Alaaji Abdoulaye Niass génne àdduna bi gaa yi toogee une semaine bismillah marhaban yaa aqul karim li mawlana wa maljana wa maqwana wa manjana Abil Habbaasi muskanan mumidu sallatiyani li mawlana wa maljana wa maqwana wa manjana Abil Habbaasi muskanan mumidu sallatiyani wax nañ ne bi Maalaaj Abdoulaye Niass génne àdduna ba am juróom-ñaari fan mag ñi dañuy ñëw fekk Baye Niass mu ngi toog 22 ans parce que Maalaaj mu ngi génne àdduna 1922 Baye ngi am ñaar fukki at ak ñaar bu doon jamono bii xale bu ndaw lañ koy jàppee ñu ñëw na ko sa dem ak Baye gi dee jaaxaluñu li ñu ci jaaxal lu dara mooy sa Baye dem na te amuloo xam-xam ndax gis nañ sa Baay gàmmum yu mujj yëpp laami yebbu maam Khalifa Niass lay gàmm wala xam siya Baay Niass na dem leen ba suba ngeen ñëw ma tontu leen biñ demee ba suba ci tàkkusaan mag ñi dajeexaat ñëw dañoo egsi rek Baay dugg ak ñoom ci néeg bi toog bi Baay toogee mag ñi toog Baay toog ak tuuti waayam bi ak bëti rafet yi ak jëmmam jooju Baay Niass na leen hasbi bi barri raufin hasbi bi barri raufin hasbi bi wa kafa hasbi bi wa bitaha hasbi bi wa bitaha hasbi bi sayqa tijani bàyyi na leen hasbi doy na ma bi barrin ci aji baax ji raufin kada aji yërëm te mooy yàlla hasbi bi barrin raufin hasbi bihi wakaf hasbi bi wa bitaha hasbi bi Cheikh Tidiane waaye Baay daf leen wax ne qalbi sama xol bi lahu waaw ci lay dem ba mu yàgg moom Baay mu ne fal mu ne Baay demam yàgg mu ne man duma gërëm ku ma yéegalu ci péeb yàlla bi fa lastu arda siwa irqa'i li alal maani man ki ma yéegal ci péeb yàlla bi rek kooku laay gërëm fa lastu arda siwa irqa'i li alal maani waaye nag maa ngi leen di ndokkeel atif al abdul munaawu idhaafakum qad kafaani Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moomu toog na ba mu yàgg benn taalibeem gént mu sol mbu mu am bax mbu mu baxa bu la baxa mu gént ñuy dox ci manding yi ñëw ba mu yàgg mu fekk ko mu toog ak jëmmi Cheikh Ibrahima Fall mu xool ko na ko bàyyi nii la bàyyi na ko nii rek la ni nga ko gisee démb noonu rek la mooy maam Abdou Niang maam Abdou Niang taxaw fee na ko alfu shalaati
ma salaami ألف صلاة مع سلام هذا النبي بصوت الكيان ci la ko xool ba mu yàgg na ko anta munaadi ana mu labbi yow yaa xoote man maa woyu si li saa ujiitu bila tawaani woyu si naa ci lu amul benn yéexamtalu kon nag jox ma sama sàkku teef ma dem dégg nga moo tax woyuloo mu tuddee kon naylul amaan moom maam Abdou Niang wasila boobu nag bindoon nañ ci thème bu gudd ba xam ne dañu jëloon suñ temps dugg ci internet bi gëstu ko parce que dañoo bëggoon tàmbali conférence boo xam ne 4 heures lañ koy tàmbali ba gaye wax nit ñi ci wasila ndax nit ñi léegi dañoo commencé sàgganee wasila dañu jàpp ne nit ki su la xasee defal lim la defal ba nga am li nga bëgg rek yaag moom a am kepp taalibe yi siyaare ji nañ si Abdou Khadir Jeylaani am benn waaye ñëwul si Abdou Khadir ne waaw ana diw ñu ne diw de ñëwul ñu ngi ko bàyyi kër ga mu ñëw ne bi ñëwee na ko yow kat sëriñ bi laajte na si Abdou Khadir laajte na la te mbooloo mi ni mu bëree yow la ci ràññee mu ne waaye man lu may defati ci sëriñ bi yàlla la ma doon xamal xam naa yàlla lu ma fay utee ci bi ñëwaate wax ko si Abdou Khadir mu ne kanaa xamul ne mu gis ma benn yoon moo gën mu gis yàlla téeméeri yoon dégg nga moo tax Ibnu Asir borom dégg nga Ibnu Asir mooy murshidi mu aymin moo waxoon ne yasabu cheykhan haarifan na nga ànd ak sëriñ bu xam yàlla yekk fi tariqi mahalik koo xam dana la fegal yoonu halakande sóob la ci yoonu njëriñ ba xam ne dana la heggale ci péeb yàlla bi isa raahu askurullah boo ko gisee rek mu fàttali la yàlla kooku nag ka ca gën a rëy mooy Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass su doxee fàttali la yàlla bàyyi mu ne sëriñ su doxee fàttali la yàlla bu waxee fàttali la yàlla dégg nga lu ñu njëkk a mawda bi ñi nga xam ne ci la ñu waxtaan Omar Daay jàng na aaya bi yaa ayyuhal lazina amanu xam nga gëm nga ba pare léegi lu des sa diggante yàlla mu ne yaa ayyuhal lazina amanu gëm rek doyut taqullaha soo gëmee ba pare da nga war ragal yàlla te ragal yàlla ci xol lay nekk gëm yàlla ci xol lay nekk bëgg yàlla ci xol lay nekk parce que alxalbu mahallullahi xol mooy palaasab yàlla ci nit ki soo dégg sax charia yi jàngale wa anal masajida lillahi soo demee ci aarifuuna billahi dëgg-dëgg jàkkaay yàlla ji dëgg-dëgg mooy xol wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahad su fekkoon ne comme ni ko charia jàngale la waxuma nag du noonu waaye konoon duñ fa tudd sax yonentu yàlla Muhammad duñ fa takkee sëy duñ fa waxtaanee dara yàlla yàlla rek mu jeex ñu ñibbi ku fa nëyoo sax tooñ nga yàlla ndax wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahad moo tax sa xol bi yàlla rek la war a ñeel dégg nga moo tax da nga war a sàkku gannaaw boo gëmee yàlla arab yi dañuy ñëw qaalatil arabu amanna qul lam tu'minu arab yi dañuy ñëw mooy nitu àll ñi wax na yonent yàlla Muhammad ñun de gëm nañ yàlla na ko déet waxal na gëmuñ qaalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna nañ wax ne ñoom tuub nañ dugg nañ ci diina ji waaye wala ma yadxulul iman fi qulubikum ngëm yàlla moom duggagut ci seen xol yi parce que ngëm yàlla dañ koy pratiquer dañ koy def ba mu dugg ci sa xol bi nag nga xam ragal yàlla ci ngëm yàlla ngay xamee ragal yàlla boo amee ragal yàlla ba pare nag nga doog a dem sàkku ji wasila yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtaqu ilayhil wasila dégg nga aaya boobu wabtaqu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabilihi loolu la ci teg na ngeen góorgóorlu ci yoonu yàlla wa jaahidu fi sabilihi lu tax mu ne la'allakum tuflihuna ndax ngeen texe te lii bokk na ci tànt bi rajo yi noos mi guddi gi yëpp ci góorgóorlu ci yàlla la moo tax Baye Niass waxoon ne wa kullu man jaada bi say li mawlidi muxtaari ay وكل من جاد بصيد مولد المختار هي كرامة لخير أي فإنه كمن وليا
waaye Baye Niass mu ne képp ku góorgóorlu dara lum ndaw ci guddi gu ñuy màggale yonent yàlla Muhammad Baye mu ne yaa ña fekk woon xare Badar yéen a xem ndax yonent boo xam ne lawlal habibul murtada maa nii la maasa yurtada wa diinahu koo xam ne bu duutoona moom duñ xam dara luñ ñu gërëmee diinaam ji mooy diina juñ gërëm soo ko toppee jikko mooy jikko ju ñu gërëm jëfam mooy jëf ju ñu gërëm ku topp ci moom ñu gërëm la Baay mu ne bu duutoona kii yàllal imaamil muxtala mata jaaba bi bala awalu tafsirul ayati fi zahiriha tafsiru ya ayyuha allazina amanu ya ayyuha allazina sadaqu llah wa rasuluhu wa amalu bi saratin xaafu llaha wa taqarabu ilay bi taatihi walhamalu bima yurdihu wa jahidu fi sabili kay tafuusu bi jannatihi mu ne njëlbeenu firi aaya bi dafay wax ne ay yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm wala yéen ñëpp na ngeen dëggal yàlla ak yonent bi dëggal yàlla dëggal yonent bi nit nag léeg la nga wax ko dara ñu ne yaa ko gis jàpp nañ loolu loo gisut waroo ko gëm te dafa bokk ci mandara gëm yàlla gëm loo gisut yuminuuna bil xayb la bopp alquran waxoon yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaat wa mimma rasaqnaahum yunfiquun mu ne su ko defee ngeen dëggal yàlla ak yonentu ngeen jëf ci shariha parce que xaqiqa duñ ko jëf xaqiqa dañ koy dund mooy li ne ci sa xol bi nga koy yëg bi ngay julli wala bi ngay wax baati seede yi ne ashhadu maa ngi seede dëggal ne allah ilaha illallahu day fekk mu ne ci sa xol bi nga xam ne yàllaa ngi janoog yow nii nga jàkkaarloog moom bi ngay julli war ngaa xam li ngay julli lan la moo tax borom Laxdari waxoon ne li salaati nuurun hasimun tasruqu bihi qulubul muslimin wala yanaaluhu ila alqaasihun iza atayta ila salaati fa fari qalbaka min addunya wa ma fiha wastaqil bi muraqabati mawlaka allasi tusalli wajhu dégg nga mu ne li salaati nuurun julli dafa am leer hasimun nag leer gu mag ñu ne ko leer gi fu muy nekk borom Laxdari mu ne tasruqu qulubul muslimin ci xolu julli ñi lay fenk wala yanaaluhu du ko xam ilal xaasiyoona ndere aji toroxlu ci julli mooy ki nga xam ne day toroxlu ci julli mooy lan ñu bëri dañu foog ne mooy taxaw bu rafet jàngal quran ju neex iblis moo ko dàqoon ñëpp sujjóot jàngal quran iblis moo gënoon a mokk alquran ñëpp xam ngeen li may wax ba mu fekkee balqis ca jaamukaay yàlla ba balqis jaamu lu ma téeméeraat yàlla mosta mooy yàlla malaaka yi di ko waxtaanee ca hadratul qudsi yàlla fëgg finaateer bi ne Jibril booba gaa yaa ngi ci saal ba ca hadratul qudsi di waxtaan naan waay mbindeef mi yore yàpp ak deret binduñ ko ci leer muy nit boole lëndëm ak leer di jaamu yàlla ba yéem ñu waaye kii de yéem nañu yàlla fëgg finaateer bi ne Jibril ki ngeen di wax noonu sa dëgg-dëgg mbindeef la moo xam ne yàpp ak deret la waaye nag dana yàqule parce que safara la jëm iblis dégg ko iblis a ngi ci gaa yi mu rocceeku ndànk ñëw fekk balxis fi muy jaamoo yàlla dafa bàyyi ba balxis dem ci wanag wi moo tax nit waroo rëy ci dara da nga war a am wasila boo amee foo wéedu am ku lay gàggarti doo mos a jum doo mos a tarxiis waaye taalibe yu bëri parce que léegi tarbiya gune sax dansé la léegi Baye Sadio parce que boo ko tarbiya mu nekk ndaw bu màggee am xaalis am diplôme day jàpp ne lépp xam wala sama sëriñ maa ko gën a rafet kër gën ko rafet oto bu yàggee dootoo def sëriñ bi muy dara boobaa rek yàqute dafay daal di ñëw balxiis dugg ci wana wi rek iblis ñëw kabar bi iblis kabaree ba ñëw ba balxiis ñëw gis nga balxiis bi mu jàngee Faatiha ha illaha ba ne wala dooliin balxiis dafa fanaaw balxiis dafa xaal ndax alxuraan ju neex ji mu kabaraat julli ñeenti rakka sëlmal julli haat sëlmal daal di koy dogal nayu
Balqis na ko yow yaay kan fii yàgg naa fi ay xat kenn mosuma fekk mu ne ko dama ñëw dimbali la ci sa jaamu yàlla gi te nit bu la bëgg a yàqal dafay ñëw ci li nga nekk niroog yow mel ni nga mel Iblis boo jiree yëri yim sol ni mu rafete parfum bi muy laal moo dàq misk Baye Niass mu ne moo dàq misk Balqis na loolu de baax na Balqis bu jaamoo yàlla ba xiif Iblis moom du xiif su gémmantoo Iblis du gémmantu day nalaw yeewu fekkar ko muy jaamu yàlla ba mu yàgg muy jooy nag di ronga ñi di sotteeku nag ba bët set ay fan Balqis na ko yow maqaam bi foo ko jëlee mu ne ko hee maqaam bi dafa jafe de mu ne ko nu may def ba am ko mu ne ko soo ko bëggee faw nga mooy yàlla faw nga mooy yàlla benn da nga njaaloo wala nga rey nit wala nga naan sàngara mooy xiste boobu gars yi di nettali Balqis moom bëgg na maqaam bi moo tax ci gis nit mu nekk ci benn maqaama déedéet bu mu la ko tax a bëgg yow jëlal li la yàlla jox ku nekk sa cër demal ci sa sëriñ bul xeeb yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi alwasila Balqis xool ba mu yàgg mu ne kon de naan sàngara moo gën a yomb moo tax yonent bi ne alxamru umul xaba'is sàngara mooy ndey ñawte fi alxamru umul xaba'is bismillah yaa seydi tey moom ku ñëw ñun la bismillah parce que coono bi moom xam nga du ma nëbb sama kii sama feebar aleykum salaam bismillah marhaban Balqis gis ne naan sàngara moo gën a yomb yonent bi ne alxamru umul xabaayisi sàngara mooy ndey ñawte fi bim ne kon léegi xaaral ma dem naan sàngara moom problème am léegi mooy maqaam bi Iblis am fan la ko jële fàtt na moom li ko yàlla may bu yàgg dégg nga Iblis na ko déet sàngara yëpp baaxuñ de du sàngara yëpp a baax de soo bëggee naan sàngara bu baax bi nga xam ne moo lay jox loolu da ngay dem dëkk sàngam soo fa demee da nga fa fekk jonga ma ju rafet mooy jaay sàngara soosu jaral na ko mu dem fekk fa jonga ma ji mu jaay ko sàngara mu naan mandi ndaw si woo ko ci boppam mu njaaloog moom gune gi gis leen bëgg koo waxee mu ñoddi gune gi rendi ko bàyyi mu ne naan na sàngara si def na ñetti bàkkaar yépp moo tax wasiila sa dëgg-dëgg duul ne da ngay egg ci yàlla parce que boo eggee ci yàlla am na lu gën a lu bëri lu des ci sa kanam moo tax bàyyi waxoon ne watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamilal herfaani imaaman saalihan soo gisee kooku nag maliku nafsaka fala tuddabir wa kun ka mayitin dawaaman tuxbir wala tuxaalifu walaw baana fasaadu rahiyi mu ne da ngay jëf-jëf yoo xam ne dana gërëmloo yàlla nga góorgóorlu ci yoonu yàlla comme góorgóorlu goo xam ne da nga ci jëlee kay tafuusu bi janaati yi mooy da nga ci texee nga mën a dugg aljina dégg nga haza amrun min allahi li ibadil muminina bima yaqdi iman min taqwallaha wala sara min suxtihi wa qaddabu wa salika bi an yajtahida al abda wa yusilu qaayatu mima yumkinuhu dégg nga mu ne jaam bi nag dafa war a nekk ci ndigal yàlla yi bañ a wàcc yoonu yàlla bay ñàkk gërmande yàlla bi di jëf-jëf yoo xam ne moo lay yóbbu ci yàlla ndax ci ngay amee raadiyatan mardiyatan yaa ayyuha nafsul mutmainna xam nga bakkan yi juróom-ñaari bakkan ñoo xem juróom-ñetteel bi moom bàyyi rek moo ci toog mooy nafsu kaamil juróom-ñaari bakkan bu njëkk bi mooy wama ubarri'u nafsiya inna nafsa la amaaratun bisu boobu soo ko bëggee rendi faaw nga dem sàkku ji wasila yaa ayyuha llazina amanu taqullaha wabtaqu ilay wasila laaj nañ ko bàyyi loolu ñëpp wasila moom bàyyi moo ci jàngale lu kenn jàngalewut dégg nga mooy wattabi sabila man anaaba ilay loolu rek la ko bàyyi fi de toppal yoonu gaañ a dellu ci yàlla rek seen xëy ak seen ngoon yëpp ci yàlla rek la kooku mooy wasila waaw wasila daal mooy ku la tene ci yàlla nga dem moomal la jëmale la ci yàlla yonent yàlla Yuusuf wax nañ ko barki démb biñ ko tuumaalee ci ndaw si muy Salixaa ba mu demee ba problème bi jeex gaa ñëw na ko da nga war a porte plainte da nga war a def nii mu ne déedéet man sama bakkan bi laa tuumaal quoi parce que wama ubarri'u nafsi sama bakkan bi yàgg na di ma digal lu mosta dëñ di ma digal lu bon wama ubarri'u nafsi parce que inna nafsa
bakkan waxut inna nafsi daf na inna nafsa Yusuf la amaaratun bi suuy bakkan dafay digle lu bon léegi nag bakkan boobu foog nga xeex ak moom di xeex ak moom moo tax boo ñëwee ci nit ki muqaddam bi muy sayq murabbi bi muy wasila bi daf la war a def comme ni tëgg bi def jaaru or day jël jaaru bi booyal fourne bi ba mu booy mu dugal ci safara si di ko lakk di tëcc ku ko fekk da nga naan kii day yàq or bi waaye gis nga bu paree ci moom ba defer ko teg ko ci marché bi bu doon jar fukki dërëm mën na ko jaayee 100 000 te da nga koy jar parce que dafay rafet su jongo ma ji solo ba rafet jël or boobu takk ko oh taar boobu kenn xamul ni même moo tax nit ki nu mën a mel bu demee ci wasila bi ba wasila bi defer ko bu taxawee rek ñëpp dañ koy fonk ñun ñii ñu bëri nekkoon nañ mbalit yuñ sànni woon ca poubelle ba buuju maan bi buuju ñu te mooy muqaddam bi bim ñu buujoo xam ngeen buuju maan mooy kuy for mbalit liñ sànni woon lay for su ko foree ba pare mooy muqaddam bi yóbbu ko ci usine bu mag ba mooy Baye Niass gis nga su ko deferaatee ba mu baax yow mi ñëpp bañoon yow mi ñëpp siboon soo ñëwee yow la ñëpp di gën a bëgg yaay gën a taaru ci ñëpp yaay gën a baax ñëpp te yaay woon yaa doon ki gën a bon dégg nga dégg nga moo tax woykat bi waxoon ne haadi Baye bu ñu fàtte soo gisee Baye ñaanal ñu ñun ñoo ñu bon te bëgg a baax c'est haadi Baye njaaraama noonu la ko yaa leen di may leer ñaangal waaw waaw lëndëm ci kaw lëndëm taras siribaar amay lëndëm si kaw lëndëm taras bàyyi xaw nañoo dee si neen yaa ñu xamul yaa ñu xeeti moo tax bakkan boobu yow sa bopp mënoo ko rayal sa bopp parce que moom moo la fi jiitu moom bakkan bi moo la mag moo la ëpp doole da ngay dem ci ku ko ëpp doole mu tër ko rendil la ko wa maa ubarri'u nafsi mooy nafsu amaaratun bisu soo ko reyee am na beneen bakkan bu taxaw ci sa kanam di la xaar mooy nafsu lawwaamatu lawwaama mooy bi lay yedd daf lay bàyyi ba nga def ba pare bakkan boobu moom du la wax dara day toog rek boo defee li ngay def ba pare mu ne lu tax nga def lii ah gàcce gi foo ko jëmee lu tax nga def lii waroo ko def bakkan boobu itam mënoo mucc ci moom parce que moom dalay bàyyi ba nga def mu doog a ñëw di law yedd moo tax yàlla mu ne wala uqsimu bi nafsi lawwaamati maa ngi gën ci bakkan ba daa ji yedd borom soo ko jéggee am na beneen bakkan mooy mulhima mooy bakkan bi lay yenkawal bala ngay def léegi nag jóge nga ci ki lay yedd waaye am na bakkan boo xam ne bala ngay def daf lay tëralal ñaari na la làmbal su nooyee jàppal bu dëgëree bàyyi mooy bala ngay def dara xalaatal après li ngay def nii après lan lay jur lan lay yàq lan lay defer su fekkee li muy defer moo gën moo ëpp jëlal su fekkee boo ko defee pare day yàq lu bëri bakkan boobu mooy mulhima mooy bi lay yenkawal mbir soo ca jógee ko yaa ngi def ci nafsu mutmaina mooy bi lay dalloo moom da lay joor boo demee ba bëgg a dem da lay joor ne la yaa ayyuhan nafsul mutmainatu bakkan bu dal bi dalal fan la mu ne bul jaar yoon wi jaaral nii irji ila rabbiki demal ci yoon wi jëm ci sa borom ila rabbiki mu jël baatab rabbi muy rabbi gi firi sayq mu rabbi parce que boo fa demee foofu ngay fekk nafsu radi ila rabbiki radiyatan mooy nafsu radiya mooy nga gërëm dogalab yàlla bi nga gërëm dogalab yàlla bi lu yàlla dogal ci yow rek nga gërëm loolu moo tax ñu mën a def gàmmu gi tey waaye wallaahi buñ gërëmu doon dogalab yàlla bi bàyyi jim maa gis ku gërëm dogalab yàlla bi démb te mu yéemoon ñëpp te mooy bàyyi siise bàyyi saybatul hamdi ñëpp buñ jéggee xew-xew bi moom la seen xel dal waaye man mi bañ kumpa maa dawalee sama oto fii ba kaw la fekk ko waaye alhamdulilah mu ne reer leen ba suur ngeen dem ko si jaale ji bala mooy xat ngeen delluwaat sañ ci sangab def conférence bi bu dara sensé su ngeen àllarbaa ngeen ñëwaat fekk ñi fi ñu gas ba mu xóot sul ko dellu ca liggéey ba kooku mu ne du dee lan na mutu wala naxyaa parce que mu ngi ci xadra bu kawe ba yal na yàlla sàmm ko mooy nafsu radiya mooy nga gërëm dogalab yàlla lu yàlla dogal ci yow rek nga gërëm ko soo bëggee lii nga bëggoon ceeb nga bëggoon mu andi dugub laa ubaali yow da ngaa bëggoon am xaalis yàlla xañ la ko laa ubaali am na ku la gën a baax mooy imaamu Aliin tax mu toon dara yéeféer la doon roosel këram
imaamu Ali mi ngeen dégg benn yéeféer la doon rooseel ay fleuram fajar lay dem roose ko ñu fay ko 3 dërëm bu weer dee mu daw ñëw ci këram joxe dépense benn dërëm bi la jox soxna si mooy Fatima mu togg ko ba mu ñor ñu dem ba bugg a lekk benn waaye ñëw ne waaye yàlla ngi yelwaan mu ne jox leen ko ñu yëkkati bool bi jox ko ñu demaat sa ëllëg si ñu toggaat beneen xaaj bi beneen waaye ñëw ñu joxal ba man 3 yoon moom la alxuraan wax ne innama nutimakum dafa wax ne wa yutimuna taama ala hubbi yi ñam wum bëggoon la de waaye joxe na ko miskinan wa yatiman wa asira mu jox ko jirim ak yetim mooy miskin mooy ko amul dara beneen bi yoon ba mu ñëwee mu jox ko yetim mooy jirim beneen bi mu jox ko prisonnier bu ñu libéré te mooy asir koo xam dafa génn prison bees ba gaa yi bëggee ñaan mu ne déedéet innama nutimakum li wajhillaahi laa nuridu minkum jasaan wala sukura sama ñam wii ma jox leen dama leen ko jox ngir yàlla rek bëgguma ci fay bëgguma ci sant dem leen jox naa ko jëmmi yàlla ji moo tax wa aqim wajhaka li diini waaw nafsu raadiya mu noonu boo gërëmee dogalu yàlla yi boo ci nekkee yàlla nattu la ci mboolem fànn yi da ngay dem ci raadiya mardiya mooy yàlla gërëm la yow yàlla moo lay gërëm loo bëgg mu xam ñëw boo nammee nit ma ne man waxuma ne hegg naa ci waaye sufiyaan yu bëri heggoon nañ ci waaye dañoo bàyyi kurus heggoon nañ ci boo nammee nit gis ko man nag hegguma ci waaye am na ñoo xam ne heggoon nañ ci damaa nammu diw rek balaa suba mu ne dërët ci sa kanam te boo ko laajee lu fuusi xamu ko day ñëw man de dama la namoon rek seet si la jaaroon fi soo bëggee xaalis mu ñëw loo bëgg rek mu am waaye kurus mu ñàkk a téye kurus moo ñu ko yàqal te kurus li ñu ko yàqal yépp mooy wasilaab iblis bi te mooy téléphone. gis ngeen masiixu dajjal bi ñu doon wax démb ñu ne benn bët lay xam masiixu dajjal du loolu la ñu waxoon benn bët lay xam loo ko laaj mu tontu la sa yaay bu deewoon téeméeri at soo ko tàppee laaj ko mu jox andil la ko mooy internet boo taalee téléphone bi benn bët lay xam benn bët ñu bind ci kaafir mu leer nañ ñi jël yëpp soo duggee Google wallaahi boo tàppee yonent yàlla Muhammad mu génne la ko loo ko laaj mu andil la mu ne nag ku weddi sama àjjina ji ma dugal la ci safara soo dee dem àjjina yàlla ja ku bëgg sama àjjina ji ma tëjal la safara àdduna boo dee dem safaraay yàlla ja boo toppee neexam yii reetaan rek internet boo duggee ci TikTok bii ree bu jeex ñoon di beneen ree yaag moom ba sa bëti wexat booy nelaw sax doo ko yëg courant baa ngi jeex connexion baa ngi jeex xaalis baa ngi dem te yëguñ ci dara kooku ma ne mooy masiixu dajaal bàyyi mu ne bu safara su bu tàkkee safara soosu da ngay toll fii jàkkaarloog Amérique ngir leeraayu safara soosu waaye boo taalee internet bi léegi nga gis Amérique masiixu dajaal bu leen xaarati beneen de ñëw na mooy téléphone yi inna hadaynaahu sabila imma zakiran wa imma kafuran soo ci wutee lu baax am ko soo ci wutul lu baax doo ko am nga dem ci nafsuraat yi ñu ngi ci wasila mooy bakkan yooyu li ko war a rey mooy mardiya mooy yàlla gërëm la dama mos a dem bàyyi tuuti mosal ma ci def waxtaan yal na yàlla yërëm ko ñu ngi toog ak Saydara xam naa ma nitim boobu maa ngi soxla benn kayfiya wa raddallahu lasina kafaru bi qaysihim law yanaalu xayran wa kafallahu muminina alqitaala xam nga loolu gaa ñi tàng ñi ñoo koy soxla wa raddallahu gaa yi xam nañ ko xeexkat yi boobu man dama foog affaire bi dañoo war a xeexi quoi mu ne benn waay dafa ñëw ci marché bi fekk jaaykati këriñ bi benn militaire gendarme mooy policier dóor ko ba dëgg ci bopp bi booy bi daw fekk sëriñam daf ko laajoon maqaamu boobu mooy loo def loo bëgg rek mu am mu ne ko demal wirde ji ba suba ba muy ñëw nag ci marché bi rek fekk coow li mu gis loolu nga xam ne pour soo ne nit ki na dee rek mu dee mooy maqaamam kun fayakun mu ñëw na sëriñ bi gaawal jox ma affaire bi sëriñ bi ne ko loo yàkkamti tey nii mu ne ko police bële mooy wàcc ma ray ko mu ne ko lu mu la def
mu ne ko jaaykatu këriñ bi paa bi nekk fee la dóor ba dëgg ci bopp bi mu ne ko ganaa xamoo ne paa boobu moo ma jox li may laaj ni ñu ànd dem ci paa bi wax ko paa bi ne man dama feeñu jamaal police bi yàlla feeñoo ma ci moom jalaal moo tax léeg-léeg nga dox ci mbedd ba mu yàgg nga daja xaj bi ne wow bu ko affronté de parce que yow yaa ngi ci jamaal moom song la daf ne wow yàlla moom lu muy wax ak yow mooy dëppal mbedd mi danger mu ngi fi xaj bu la waxee ak yow rek danger mu ngi ci mbedd mi benn saafara mu ngi fa wala weñ wala luñ fa sul wala leneen loo xam ne boo fa jaaree yàqu xaj bi ne la wow boo bëggee forcé dem rek xaj bi da lay song xeex ak yow waa ji mu ne bu la xaj bi ne wow jaaral mbedd bii bala ngeen a xeex yaa xaj bi parce que xaj baa ngi taxaw ci jalaal yetu ilaa yi jàkkaroo péeb yàlla bi yëpp yow yaa ngi ci jamaal bu ngeen demee ngeen xeex taalibe bi noonu la ñàkkee sirru boobu joxuñ ko ba léegi ndax bëggoon a dem rek moo tax ñu ko am ñëpp duñ ko jëfandikoo moo tax Baye mu wax ne qad qassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrif man bu ma waxee rek na xam mu xam waaye loolu yëpp dama ko teg fële lakinnani taqastu wakilan ta'adduban faxtaarani qalila fa qultu la ilaha illa allah rek muhammadun arsalahu ilahu fa faada minni siru fala ahad dégg nga wasila boobu nag biñ laajee borom xam-xam yi dañ ne innal wasilata fi luqati maa yataqarrabu bi ay kullu maa yuqarrabu alhabdu min rabbihi borom xam-xami luqa yi dañuy wax ne luy wasila mu ne lépp lu lay jegeloo yàlla lépp loo xam ne day xacc yóbbu la ci yàlla rek loolu mooy wasila hatta boo naanee sàngara bëgg yàlla naana sàngara waaye xam nga ne loolu mustahil la ah lépp loo xam ne boo ko defee mu bëgg loola yàlla te yàlla ku ko bëgg rek wax na ne jaam ñi waxal ne qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah suñ bëggee ma bëgg leen nañ la topp yow yonent yàlla Muhammad buñ la toppee yow yonent yàlla Muhammad man yàlla ma bëgg leen te yàlla su la bëggee isa ahbabtu kuntuhu su la bëggee rek nekk di yow waaye moo tax ñu wax ne julli farata kenn du ci hegg ci yàlla farata la mooy jigéen ju xëy ñu jox ko dépense mu togg xañ waaye am na naafale mooy 1000 francs ba ko magam may mu dem ca bitig ba jënd meew galaas jëkkëram a ngay nalaw sonn mu jënd meew galaas def ca pastèque ya ca war yëpp seddal ko ba mu sedd ñëw raay xool tànk bi ma ne jigéen ñi bu ñëwee gis nga bu ngeen nee seen jëkkër yi su ni yaay xam nga su daanoo cardiaque wala mu am tension yaa ko rey ñëw fëgg wala ñëw ne xifa bunt bi jox ma man faare dem nga ne fi nalaw ne rek déedéet soo ñëwee defar nga njar mi ba pare boo ñëwee da ngay raay xool tànk wala baaram sànq lañ bi tey mo waxuma ne dañ ma koy def nag bu fi kenn jóg naan yaasin nii wala xañ ci nii déedéet waaye daal boo ñëwee raay ko tànk bi tuuti mu ñerentaan ko ñerentaan bi mooy dox ci sati bi ba yegg ci xol bi mu ne xëfee bëti jox xol la nga jël njar mu sedd moomu jox ko mu naan billaahi demal nga julli ñaar rakka ñaan yàlla mu may la doom xutbu da nga koy am da ngay am xutbu de moo tax jigéen bul bàyyi sa jëkkër mu dem liggéey lekk ci àll ba suur xamoo lu mu lekk xamoo fu mu jëlee xamoo yàpp mbaam xuula lekkam déet lim lekk noonu mooy nekk deret ji mooy nekk man ni mu sëy yow doom bu ci juddoo doom jooju day compliqué yow joxal sa jëkkër lu muy lekk na set na baax bu ko sàcc bu ko trian bu ci lekkee ba suur nga jox ko mu naan yow yaay dem fële nga ñaan yàlla ne kii lekk bi mu lekk nii mu soppeeku deret war a transféré wu ñëwaat ci man nekk wasila duggaat ci man doom war caa juddoo dama bëgg den jooju mu nekk saaliina wala saaliha wallahi war ngeen may jox xaalis de yéen jigéen ñi jàngal naa leen lu bëree bëri xam naa bay baaw dana ne sëñ bi moom fan yi xam naa ne fan yi ci rek laay waxtaan parce que dama leen bëgg a dimbali dama leen yërëm dem ba sa doom mu ponkal nekk mag yow ngay dem di taxani sa yu digg bëccëg di taxani matti di ñëw te mënoo ci dara sa dëgg-dëgg kooku buñ leen noppalu nga itam dañ laay wax rek noppalu xoo dëgg-dëgg Omar Daay taalibe yi soo demee ci nit mu ngi mel ni tey wasila ku doon xañ rek laa koy jàngale xañ mooy tarbiya rek gis nga nit buy xañ nu muy yaroo su ñëwee dañu lal napp bi
raxas bool ba mu set bool bi mooy sa xol bi napp bi ngay lal mooy sa xel mi moo tax napp bi warta taas dafa war a set wecci mooy sa xel mi dafa war a sell bool bi set ci lañ war a yàq yàlla ji mooy ñam wi bu ñëwee ñu teg ko teg bu rafet jël kuddu yi teg wala ñu indi ndoxam raxasuñu ndox moom mooy salaatul faatee bi ngay raxasoo nga ñëw nag boo ñëwee da ngay jox ma ndox mi ndànk kenn du paccax paccaxe nag dañuy ñëw raxasu ndànk na ana diw ñëw roo leen diw bu ko gars yi dañuy yaru bu ñuy xañ ñëpp a yaru su ko defee ñëw bi bool bi ndànk ñu ne waaye yey bul tilimal palaat bi poussière baa ngi dugg ci ñam wi day yàq ñam ñu teg na leen ñuy war a sukk bu rafet na xamale seen tànk yi ñu ngi xiif gune yi même loo leen wax ñu nangu ko nag parce que ñu ngi xiif dama raxasu ji daay dem raxasu ji de sukkal téel ndab li mu téye ndab li nga jàpp ndab li ba mu dëgër mooy kurus gi nga tibb ndànk benn doon laal digg ba de moo tax bul ñëw rek jox sayru da ngay tibb ci ceeb bi bàyyi fa jën jë soo tibbee ñaari tib na ba sa dënd bi commencé fuur rek nga coppati ci jën ji dompat jën ji teg ndawe nañ ma jéggal ñoddi si pame laa farti da ngay laawarti su pame kenn du ko cuqati dañ koy laawarti par xob la jële benn xob teg ñam bi moom we moo koy dagg we bii nga ciy jam mu ne tébbét nga teg gis nga boo ko dajalee tib bi lépp lay xam mbere xam yàlla dëgg moo tax boo demee jëlal benn par benn ci muqaddam bi su la joxee lépp soo xeggee ci yàlla rek nekk arifu billaahi dootoo xeeb sa muqaddam ñu bëri léegi dañoo rus a sukkal seen muqaddam yi ñu bëri suñ daje seen muqaddam yi rus nañoo sukk dama ko wax masa wax bàyyi tuuti na ko man de njaarim dama fa nekk te ñoom xamuñ loolu xam nañ rek def nii waaye sukk nayu nit muy góor ak jigéen dama dajeeg ay taalibi ci marché bi ci digg marché Ndumba Jóob maa ngi sol ñu ñëw rek sukk ci ndox mi waaye daal keroog daal bàyyi tuuti na ma bu leen xaayee taalibe bu ñëw ci ron sëriñam bàyyi ko lépp lu mu bëgg a def ngir xolam neex ba ko ñu ne bàyyi mu tax bàyyi mu ne sullu ahlil hubbu ahla min wisaalin wa alaay bàyyi mu ne sullu ahlil toroxlu aji bëgg ji sullu ahlil hubbu toroxlu aji bëgg ji sullu ahlil hubbu ahla moo gën a neex ahla la ahla haa lonku la sullu ahlil hubbu ahla min wisaalin ci ki la jokkali waalaay bàyyi mu parce que saa na qalbu jihaaran bàyyi mu ne man yonentu qalbu jihaaran bàyyi mu ne xoolal man bàyyi ña saxan na gëlëm loolu xal bi sama xol bi saxan na qalbu jihaaran bi ma jàkkaarloog yonente na wa xayri anbiyaa yi inna xatmal anbiyaa yi parce que kooku moom mooy baaru sirri wa sanaayi baay dafa toog xal ay ndeysaan moo tax xoolal baay jim gaa yi ngoro te dégg arab ñii ñoom Aliou Diop ñii ñëpp suñuy ngoro xale bu jigéen xam nga luñ koy bindal tur wi ci seen numéro téléphone jannatul qalbi moo tax Baye Niass Baye moo xam mbëggeel moo tax Baye rek a woy mbëggeel dafa xool yonent bi yàgg na ko jannatul qalbi yaay sama xajjinaay xol yow yaay ne jërëjëf parce que man daayiman fiika amba qalbi Baay mu ne yonent Yàlla Muhammad jannatul qalbi mooy sama àjjanaay xol bi moom laa sopp moo gëlëm loo sama xol bi
moo tax ku ngeen gis mu bëgg nit di toroxlu ci ronam bàyyi mu ne bu leen ko tere parce que loolu ci lay neexloo dégg nga taalibe nga dajeeg sayxu murabbi yow démb bi ngay ñëw xottu kese nga leget guñ bënnut xam ngeen leget guñ bënnut taalibe yëpp laa wax bi ñu ñëw ci seen sayxu murabbi leget guñ bënnut lañ mën nañoo julli mën nañoo xoor waaye xamuñ luy njëriñ li leget guñ bënnut soo ko naqee ci ndox lu ndox mi bëri bëri boo bàyyee mu ne pël du sol dara xam na ñoo xam ne ñaari bën lañ leen bënn ñoom da ngay sol fii yëkkati mu sottee ko ci beneen côté ba bàyyi ñes ngay ñëw leget gi mu bënn ko benn bën naq la ci biir géej gi nga sol ba fees nga génn dem di nàndal ñeneen te du wàññi ci géej gi dara bëy mbote su bëy dama leen di wax li gën a jege rek du ma nekk fii làkk arab mbote su bëy su bëggee nàmp ci meewam yaayam pour dund bu ñëwee dafay sukk ci ron yaay ji waaye dajeeg sa sayxu murabbi yaa tax nalawul guddi yaa tax ñu xas ko yaa tax sax ñu ne ko saay-saay nga yaa tax ñu ne ko moom day daay wét ak jigéen ñi mu gëmm yëpp yaa tax tanut ay jabaram ma ne bàyyi jim man ak yow ak keneen turaa seen suru julli gi ba léegi xamuñ lu lal de saf man de xaw ma lu lal de saf neexaayu lal tëdd ci ngegenaay lu nooy xaw ma ko li ma nalaw yëpp muy bëccëg tàngoor laa koy nalaw ah lu ko waral taalibe yi pour taalibe yi bëgg yàlla yow sa sayxu murabbi nga ñëw na ko dama bëgg a xam yàlla waaw lu tàngoorom mu fi sa baay moom mooy sa baay dëgg la waaye baay mu ne sayxu murabbi way juru maanaa la nga ñëw mu sóob la ci yàlla te bu la waxoon ne bant bi nii la wala mu jox la yeneen tur wallahi da nga koy wird te xam naa ñoo xam ne danañ dem ci seen sayxu murabbi ñu jox leen tur woo xam ne fiddatu lañ ciy bind min fiddatin nga ca isaa waqaati la ñuy bind xaatim def ko ci seen poos def benn bi ci sonal si jaado yow nga dem di ko wird xaalis bi di ñëw ci ñoom moo tax kan moo mës a dem ci baay baabu wala Omar Daay wala baay jim wala man wala keneen mu jox la lu du saatul fati moo tax benn muqaddam warta repp bay jox taalibeem ay dog yum xamut man bi may tarbiyee ci bàyyi tuuti li ma taxoon ma yéex a hegg mooy nàndala guñ ma saafara si su ma maree bàyyi tuuti boo maree nga dem naa ni pour man dañ ma war a jox saafara parce que loolu ki ma doon waxal faydu loolu la ma waxaloon daf na saafara lañ leen di nàndal ñuy fàtti may xaar saafara si moo ma tax a yéex a hegg waaye bi ma ne boo wir dawut doo hegg te boo heggu sama yoon new ci man damay tukki ma ne kon nag ndekete saafara si mooy loolu rek kon ku ci dajeeg sa sayxu murabbi sa mbokkam taalibi sax sukkal ko maam Ibra Fall moo mag sa Yàlla Cissé yónni ko mbubbam mu dem di ko ñawlu ji kooku mooy taalibe bi kon nañ fonkaat sayxu murabbi te mooy wasila yi man xala maka harfan waahidan fa huwa mawlaak waaw Yaasin na nga noonu aw buru këram toggee mu neex boo yokkee mu bëri yal na yàlla sàmm la parce que sa njaboot yàq sa rakk jaxancaloo ay waay yéen a baax su ma sonnee ba ñëw buñ reexee ay la ilallah jërëjëf Baye Niass kon ñu ngi sant yàlla Omar Daay liñ bindoon lu gudd la dañu bëggoon rek def ko temp waaye manta demee noonu ndax temps bi moo tax Baye Jim wasila bu rëy bi mooy Cheikhou Tidiane ñu ne Baye Niass Cheikhou Tidiane nu mel aji maamu doo ñàkk xaalis ba nga dee waxoon naa la ko mu ne Cheikhou Tidiane nu mel wax nañ ko pagala wasfu saati Baye mu ne Cheikhou Tidiane wasfu saati imaamu xusaa badihan wasfu saati imaamu xusaa badihan nasmu durrin saaka bahaaw foofu lañ koy Baye Jim kaay nii foofu lañ koy tëjee ci Cheikhou Tidiane lañ koy tëjee Baye Niass moo tawam yàgg mu Baye Niass juddu 1900 Cheikhou Tidiane digganteem ak Baye juróomi téeméer at ak nangam Baye Niass mu ne moo ñuy waxal nu Cheikhou Tidiane mel wasfu saati doonaha waaw
rabhatu qaddi ربة القدر abyadu lawni sayqi شيبة ah cay مضرب العمر شيبة أثناء ma ñëw سيرتجا ah waay waay wax leen Cheikh Tidiane na ñëw wax Cheikh Tidiane jóg leen taxaw ñu màggal Cheikh Tidiane na ñëpp jóg taxaw màggal Cheikh Tidiane rabhatul qaddi ndeysaan مضرب العمر شيبة أثناء ah waay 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 aha ربة القدر cay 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 ah مضرب العمر شيبة أثناء Baye Jim macha allah ku bëgg a toog mën ngaa toog ok ay jërëjëf Baye mu ne Cheikh Tidiane wasfu saati melooy jëmm ja imaam yi sama imaam bi cheikh yi sama sëriñ wasfu saati imaamu cheikh yi Baye mu ne duunaxaa nas mu durri soo jëlee li ñuy wax jamaa mooy wurusu durr nga noose ko defar ko ba mu rafet Baye mu ne taarab Seexu Tijaan bi xeeb na loolu doonaha nas mu durin zakke baxaawu ñu ne Baye kon nu mel mu ne rabxatu xaddi dafa diggu doomu moom Seexu Tijaan njoolut bay cëraw rëw yi gàttut ba ne tuguj rabxatu xaddi waaye ab yeddu law ni seyxi waaw ñaare la nga noonu xaritu jëkkëram ak kan ak waaw ñaare li ñooy ànd waaw yu ñooy ànd noonu la rek kulis bi ma la day fariwul mu ne rabxatu xaddi dafa diggu doomu ab yeddu law ni sayxi meloo sëriñ bi dafa weex Seexu Tijaan dafa meloon lu weex waaye musra bu umri dañuy jaxase weex ak xonq dafa jël la ci yonent yàlla Muhammad muy weex boole ko li ci boppam muy Seexu Tijaan muy xonq Baye mu ne masra bul amri say batun bi jaaw boo xam ne xasanaaw bu rafet la moom Seexu Tijaan jahwari yu sawti ndeysaan Baye mu ne Baye mu ne Seexu Tijaan duutoon yambar kàddu gi dafa dëgëroon jahwari yu sawti bu waxee ñëpp dañuy dégg ne wax na waaye sumtuhu soo bahain noppam gi taar la Baye mu ne bu Seexu Tijaan toogee na teg ci mbooloo mi jàpp njàmburam billaahi ku mu waxul waxal doo ñemee wax Baye mu ne sumtu soo bahain waaw xul wu nut xin nag xul wu nut xin kàddu gi dafa neex ba romb lem dégg nga xul wu nut xin yaa jësu fu saaw ñu fasaa ñi luñ fasaa buñ waxee Seexu Tijaan lottal seen wax ji moom Seexu Tijaan dégg nga la ca Baye teg dégg nga naafisul fahmi ndeysaan wax wa moom Seexu Tijaan wax wa moom Seexu Tijaan soo xëy batin borom wekk la borom cël maay lu rafet la waaye borom xëy ba la xëy ba mooy caractère mooy ful la waqaarin kuñ weg la mooy kuñ fonk la xayaayin borom kersa la dégg nga lu ca topp soo jalaalin borom jalaal la wa tam ma fii sa kaw xel mu ñaw xel mi dafa mat sëkk boo foogee ne mën nga koo nax boo ñëwee doo ko mën a nax ndeysaan mu ne Seexu Tijaan naafisul fahmi déggam dafay xotti day continuer day wéy su fataanatin fikri borom xel mu rafet la ku mën a xaatir la itim moom Seexu Tijaan Baye Jim ñu ngi sant yàlla danañ ñëw waaw kay ndeysaan جاهدا دائرا وهو سداء سقياني طيب نفسي وفي آل أبيبا muy coono baat ak temps ak li nga xam ne itim ñun amuñ jalaal suñu sëriñ Baye Cissé Baye moo am jalaal bu wàccee ci kawam muy waarisu maam Ibra Fall Cheikh Baye Seynabou Fall nga xam ne
jëf waay sama sëfoor baa ngi rakk ju baax la kii maa ngi koy ñaanal yàlla may ko oto bu baax benn Cheikhu Chérif ñu ngi sant yàlla Omar Daay di nuyu borom xam-xam yi toog yëpp oustaz ñu ngi lay nuyu di la wax marhaban ahlan wa sahlan conférence bi buñ ko joxoon xale yi jógee daara ja ñoom ñëpp ne ca école ba ñoo ñu gën a fasaa gën ñoo dégg làkk arab ndax ñun arabu laxdari lañ xamele batta la yàqu naag comme ni ko gars yi waxee noonu lañ jàngi arab ñun taala yàgg naag batta la yàqu na ñoom nag dañ koo jàng xam luxa bi jàng lépp macha allah yal na yàlla sàmm leen te loolu rek lañ koy defee Omar Daay guddi gi dana neex li sëriñ bi wax rek mooy ñu nekk ci Baye Jim ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ci coono yi nga jànkuwante yépp ndax démb am na ñetti jotaay yoo xam ne mën naa am toll nañ ni bii wala ñu ëpp bii waaw basa nga noonu bas ndaw yow xam nga li nga bëgg xam naa li nga bëgg yàlla dana la ko jox de yal na yàlla sàmm la jox la xaalis bari Omar Daay ci wasiila démb am na ñetti jotaay yu toll nii yuñ xam benn bi man waroon naa ci dem muy Pësi Gayen waaye am na yeneen ñetti jotaay yu ëpp yu rëy mooy njóobeen ak beneen njóobeen bi ak fi Baye Touré bëggoon a dem bi jalaal bi wàccee rek lañ fomm seen jotaay yi jël yëpp ñam yi lañ yekk rek ci tàkkusaan ji noonu lépp lu ñoroon ñu yekk ko def ko sarax jox ko waaye dëkk bi dawal yi jëm Koosi parce que Baye Seynabou boobu mooy kan mooy sëriñu Baye Cissé Baye mi naan ci géeju xam-xame alimun maaqulun wa manqulun bii gis nga bi Baye wax noonu ci Seexu Tijaan bu la neexee wax ko ci Baye Cissé xaasa sayxi bii boobu xaasa sayxi bu la boo jàkkaarloo Baye Cissé wax ko billaay doo rus xaasa sayxi buuru kullu ulum ak li muy mandi yëpp Baye Cissé Baye Seynabou moomu moo ko tër ren di ko xatit ci péeb yàlla bi ba mu yokku ba sedd guy njëriñ loolu ñun ñëpp ñu man cee jëriñu ci xar moomu yal na yàlla kooku la sëriñam dem alamul xay bi démb nga xam ne boo ko gisee du dara lu dul coono bu bëri ndax bi ñuy dekkali Koosi ca la Baye géntoon mu ne Seexu Tijaan yonent yàlla Muhammad kii mbaggam ndeyjoor kii mbaggam càmmooy ngorokat yi ñëw na yàlla na xegg bu leen ci am benn jaaxle yàlla na xegg te neex am jabar ji jonge Baye mu ne Seexu Tijaan côté bii yonentu côté bii mooy maa Ibra Fall ak Baye Seynabou maa Ibra Fall mooy yonentu yàlla Muhammad Baye Seynabou mooy Seexu Tijaan moo tax mu tàng ci muy ndaw ba léegi dooro boo xam ne moom wax na ne mos na koo dooro Baye Sadio nga koy nettali tey ci groupe bi biñ ko génnee 313 mool la jaysun benn dooro nga dooro ko génne ko Assane yaa xam li nga bëgg yàlla yow da nga am li nga bëgg moom oustaz la moom gis nga ko nii bana ruuj bana bay kii fexe na ba bay yàlla na yàlla may la xaalis bari dooro boo xam ne ku xam dooro nga dooro benn dooro génne ko te ndekkee ko muy 313 mool ñetti téeméeri mool ak fukk ak ñett mook Cheikh Abdou Baram jëmm jooju moo jógee fii ci xala mu asba delluwaat ca xaybu ñu war a dem ànd ak suñu sëriñ wettali ko bi xew-xew bi xewee démb ci Pagala Omar Daay bi ma wooyee dama ko ne amul dara lu ñuy def duñ oote boo ootee doo jot sëriñ bi boo ko woowee doo ko jot boo woowee yaa kumba doo ko jot koo war a oo yow lañ war a oo laaj la information ma ne ko mëdi bàyyi liggéey def nga dugg ci oto bi ñu dem suñ demee ba gis Baye Cissé jàkkaarloo moom xam étape bi mu nekk ñun ñu suñ xel mën a dal lu mu ñu wax ñu def loolu waaw kay Babacar kooku mooy ñawkat bi mooy ñaw kii yooyu yu rafet yooyu yu rafet yi gars yi di sol noonu yal na yàlla jox la machine yu bëri apprenti yu la déggal nag kon ñu ngi sant yàlla loolu moo indi bi ñu eggee Omar Daay xaw na maa jaay yëfi muus naan ma waaye est-ce que sëñ bi xaw ma ci ruq nag Omar Daay naan ma sëñ bi est-ce que doo ko wax Baye Cissé rek pour jotaay ba xam ma ne koy yow yi nga Baye si jamono bi dara du xew waaye gis nga buñ demee ba affaire bi jàll ba mu xoote réunion
ku ñëwutoon dana la wax ñëwoo woon ku mu gisutoon dana la wax gisuma la woon ku ko woo téléphone tam dana ko xam kon mu ngi noonu daam yow loo bëgg yow yal na may la nag yu bëri nag ñu ngi sant yàlla di leen ndokkeel ke waa caama ngay ñëw moom xam yow de li ma laay ñaanal ndànk laa koy ñaan ndànk jërëjëf rakk ju baax moo ñu nekkal ci kër gi uuf njaboot gi ñëpp yal na yàlla sàmm la yàlla bu rus yàlla bu la am gàcc Omar Daay ñu ngi sant yàlla luñ bëgg a wax duñ ko wax Baye Babou amoon nañ ngàntal def conférence baat bu dee waaye amoon nañ ngàntal def conférence su duutoon li ñu ànd démb konoon man du ma ñëwaat konoon jotaay bi mooy jotaay bi njëkk a am te duñ ma gis ci jotaay bi ndax man soloon naa essence bu bëri pour dem taxaw ci disposition sëriñ bi xam naa dana am ay soxla lu mu bëgg rek ñu dox ci loolu ba dëj bi jeex mu ñaan ñu yàlla ñu dellu su ko defee suba lañ koy denc tàkkusaan fële ca Koosi ga ca kër Ma Ibra Fall ñu ngi ñaan ku mën a teew na nga ko teewee xew-xew la boo xam ne ku ko teewee Sadio dana faju ndax wëllu yàlla balaay xaay dëgg-dëgg mu fàddu doomu gerte balaa bëri ñëriñ ñusul ko ci biir suuf loolu la Maalaaji Abdoulaye waxoon bu ma deexee ba am juróom-ñaari at ci biir suuf ngeen ay xam sama meññet ci la faydu bi tàkk kon ñu ngi sant yàlla bu baax Omar Daay ñu ngi sant ñu ngi gërëm Baye Cissé yal na yàlla sàmm ko loolu rek la ñuy ñaan ci jalaal bu mën a xew yàlla bu mu ci am feebaru xol yàlla bu mu ci am feebaru xel yàlla bu mu ci am feebaru jëm dan yàlla sàmm ko ndax bëri na ñoo xam ne bu ñu amul tamkin dëgg-dëgg bu fi seen ku leen di jëriñ bu fi jógee ko rek seen xol mën na cee feebaree ba loolu moo leen di mujj fagagal yal na yàlla musal ko ci yooyu ndax ku la daan wéttale ci jamono bu nekk di la wax di la defal soo ko gisatul dafay métti kon taalibe yi nañ gën a góorgóorlu ku bëgg a xam wasila dëgg-dëgg buy xaw xam-xam boobu Baye Cissé rek lañ koy jàngee ñun ñëpp Medina Baye sax ci Baye Cissé lañ koy jàngee kon taalibe yi nañ gën a fonk seen seex murabbi man na wax naa ko ñi ma tarbiya moom man awuma taalibe moo daay maa ngi ko wax de man ko man affaire sama yoon new ci taalibe de man xaaruma kenn man maa ngi ci la ma nekk yal na yàlla fekkeloo ñu déwén Ibrahima Ndaw mu ngi ci yoon di ñëw moom moo ko sëriñ bi parce que gàmmu gi fommoon nañ ko gàmmu gi moom te tànt baa ngi taxaw heure bii yaakaar naa ñu ngi war a ci lañ départ jëm Kaolack dañoo egg dëppaat ci guddi gi 4 heures du matin la yegg si fii maa indi Omar Daay ba buntu këram wàcce ko dem dogo tëdd laaj ko dawal naa ba mu yàgg wàcc naa ñaari yoon di sëlmu waaw damay dawal ba mu yàgg ma dégg oto bi di yuuxu kon loolu sant yàlla la alhamdulilah fekk nañ fa itim loo xam ne maa ngi Omar Daay man ko bu ma yëgoon du ma dem démb Koosi waaye ci ndigal sëriñ bi lañ demee waaye doomi maam Ibra Fall doomi Baye Seynabou nga xam ne ñii duur jëmm ji dem waaye la ca kanam koo ci nuyu téye loxoom rek ronga ñi bu la dalee day tàng jir ronga ñi ñëpp